koo xam ne nag yaa ngi dem ci ab nit nga ne ko defal ma diw nangam mu defal la ko nangam yëpp ci lislaam ñoo bokk atte arraaf bi seetkat bi kaahin bi buxaaba bi njabarkat bi yëpp bokk atte ci lislaam ñoom ñëpp gis nga njabarkat dëgg bu njabaram jàppee dëgg day jël deretu ngeen baal ma ci kàddu gi deretu jigéen yi seen deretu sobey la ñuy jël di ko bindee alquranul karim njabar bu lay rey da ngay jeex di jeex ba see dugg yi yawuti ñoom ba ñu nekkee Madina nga xam ne ñoom boobu dafa bokkoon ci seen arme yi bi ñuy xeexee jullit ñi mooy dañ leen daan njabar gis nga ci lañ njabar yonent bi alayhi salaatu wassalaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bu ko defee ñu xam ne rek initiative bi jigéenu gox bi ñoom ñoo ko organisé dafa am natt boo xam ni ñoom dañ ko doon def soxna Yande jiite ko bi ñu demee ba natt bi jeex seen xel dem ci organiser benn conférence islamique woo oustaz ak imam yi ñu fàttali leen lenn ci seen wàllu diine moom moo waral jotaay bi loolu nag wax dëgg yàlla lu rafet la ndax gis nañ jigéen ñu bari bu ñuy tëj seeni yu mel noonu neneen lañ koy defee wante ay jigéen daje doon def mbiru natt seen xel dem ci yàlla ñi dinañu organiser conférence islamique woo oustaz mu ñëw fàttali leen seen diine loolu wax dëgg yàlla defe naa imaam yi fi teew ak képp ku diine yitteel loolu kontaan nañ ci loolu bu baax a baax ñuy ñaan kon soxna yi yàlla jàppale leen bu baax lépp luñ sumb ak seen natt boobu ak lépp luñ ci jublu rek comme xam ngeen ni nag temps bi dafa xaw a gàtt dañuy dugg rek ci programme bi muy waxtaan bi tey thème bi mi ngi doon ci wàllu njabar te xam ngeen ni oustaz Pape Gueye suñu oustaz teew fi moom Gunaas la bokk nekkul mu fi doog a ñëw te it lii temam la ndax ku ni oustaz Pape Gueye ni oustaz Cheyba defe naa ni bu dul ndono oustaz Cheyba it ci ndono yi gën a am solo ci la bokk kon bu fi ñëwee di ñu waxtaanal ci thème boobu wax dëgg yàlla loolu chance la yaakaar naa ni dinañ ubbi xel yi jël note bu baax ñu teewlu bu baax a baax ñu xam ni non seulement gëstu na ci wante pratiqué na ko ndax moom loolu lay yëngu bu baax loolu lañ ñëpp loolu lañ xamee xanaa rek di ñaan yàlla dëgëral ko. billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim afara'ayta alladhi tawalla وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
gannaaw bu ñuy musloo ci seytaane mi nga xam ne mooy suñu noon di ñaan rëbb bu yàlla wàcc si kawam ñoo ngi tàmbalee si turu buur bi subhanahu wa ta'ala di ko sant di ko kañ te di ko bàkk ci xéewal yu rëy yim ñu defal te saa su ne mu ñu koy defal ñu ngi ko ciy sant di ko kañ te di ko bàkk te suñu bés bi bokk ci xéewal yim ñu defal ndax El Hadj wax na ko léegi xëy na natt bu daan jeex ci neneen lañ ko daan defee sabar yeeg musique beeg coow li macha allah mais yàlla dimbale ñu suturaal ñu ba ñun suñu xel dellu siwaat ci ñu sant borom bi ndax xéewal yu rëy yim ñu defal ñu tàmbalee natt bi si bismillah ba àggalee ko si alhamdulillah kon sant yàlla rek la ñu war a def kon bés bi tey mën nañ ne bésu sant yàlla la. mooy wàllu njabar xam ngeen ni njabar lu tasaaroo la ci suñu société Sénégal bi wante sax ci Afrique yëpp mais ci àdduna bi yëpp ku gëstu xam nga ni am na dëkk yoo xam ne sax xeetu njabar yi ñuy def Sénégal sax duñ ko def dëkk yu mel ni Inde xëy na oustaz mën na ci ñëw ak yeneen dëkk yu mel ni yahut yi ay xeet dañuy def ci wàllu njabar yu foor wante suñu dëkk bi nag malheureusement laay wax maal asaf delluwu ci ginnaaw am njabar daf fi développé bu baax gëstukat yi bi ñuy joxe ay dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp luñ koy def ci Afrique bi surtout Mali lañ jël ak Sénégal Mali ak Sénégal ñooy ñaari dëkk yi nga xamante ni maanaam njabar ni mu fa tasaaroo woo ko ci yeneen dëkk yi kon bu soxna yi jëlee thème bi indi ko ngir ñu jàng ci da nga naan soxna yi tamit ñoom ñu dëppook actualité lañ ñoom ñu branché wu lañ maanaam ñoom ñu xam fu jamono toll lañ wax dëgg yàlla kon tànn bi ñu tànn thème boobu da ngay xam ni kon wax dëgg yàlla ñoom ay jàmbaar lañ wante ñu dajeek oustaz boo xam ne it loolu da cee def ay gëstu yu yaatu ba pare yëngatu ci wàllu métier kon xam ngeen ni jotaay bu riche lay doon heureusement que ñu ngi koy enregistré bu ñu paree mën nañ ko yaatal gën ko exploiter sax mu génn jotaay bi gën a yaatu kon ñuy ñaan yàlla oustaz yàlla dëgëral làmmiñam ba ñun tamit yàlla dimbali ñu teewlu bu baax a baax a baax ba jële fi loo xam ne dinañu jariñ alhamdulillahi alladi anaara bi nuuri kitaabihi dayajira adh-dhulm wa nawwara bi anwaari hidayatihi quluba al-arabi wal-ajam wa axaata cilmahu bilkaa'inaati fala taxfa calayhi xaafiya fi l-ardi wala fi s-samaa wa usalli wa usallimu ala man arsalahu rabbuhu haadiya wa ila s-siraati l-mustaqiimi daaciya wa ila al-haqqi munaadiya fa asmaca allahu bihi aadaanan samma wa bassara bihi cuyuunan camya wa fataxa bihi quluuban gulfa fastaqaamat bihi albashariyatu bacda icwijaajiha wa rashadat bihi salaaxaha wastanaarat basaa'iraha bacda idlaamiha fa salawaatu llahi wa salaamuhu calayhi fa huwa tibbu alquluubi wa dawaa'uha wa nuuru alcuyuuni wa diyaa'uha wa huwa alrasuulu almujtabaa والخليل المصطفى صاحب المقام المحمود والشفاعة العظمى وأصلي وأسلم على صحبه الأخيار وآله الأبرار وعلى من سلك سبيلهم واتبع طريقهم بإحسان وبعد بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيجي sant sunu borom subhanahu wa ta'ala di ko kañ di ko bakk di ko màggal di nangu ne moom rek mooy buur di nangu ne moom rek mooy kenn di nangu ne moom rek lañu war a jaamu di nangu ne moom rek lañu war a jaamu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu sotti xéewalam ak jàmmam ak yërmandem ci moom ba keroog bis penc di ñaan yàlla mu sotti waamey yërmandem
ak ngëneelam ci saxaabaam ñi nga xam ni ñoo joxe seen lépp ba lislaam mën a yegg si fi mu yegg si tey moo xam ci jamono bu yomb moo xam jamono bu jafe te amul benn jamono bu jafe ci saxaaba yi ci lislaam ci bi ñu bëggee lislaam àgg ci fépp ci àdduna amul benn jamono bu jafe moo tax borom bi taggaleen ci alquran ci ay barab yu bare bari ci ñooñu mënuñu leen dab ci la Yonent bi wax ne bu ñu dépensé woon ci alal lu toll ne montagne Uhud mënuñu dab sax genn wàllu mbaaxu saxaaba yi radiyallahu anhum ñuy nuyu al imaam Abu Bakrin ñaan yàlla mu sàmm ko aar ko waaw ndax wax dëgg yàlla ak royuwaay la nekk insaan mutawaadi nekk nit ku woyof lool ku wàccee boppam lool ñaan yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ndax am njariñ la ci lislaam njariñ la ci gox bi njariñ la ci jullit ñi su ma jëlee nuyoo bi tekk ci loxoom def naa ne moom dina ko jàllale ci loxoy kilifa yi nga ne ci suufu baas bi yëpp ak waa koñ bi di nuyu chef de quartier bi di nuyu ñëpp waaye di nuyu soxna Yande nga xam ne nuyoo bi su ma ko joxee moom tamit dina ko jox jigéen ñëpp comme temps bi dafa xaw a gàtt di nuyu parrain bi di ñaan yàlla wax dëgg yàlla mbaax bi ngeen gis ci moom wala jikko yu baax yi ngeen gis ci moom ba tax ngeen tuddee ko conférence bi yàlla jikko yooyu yokk waaw ndax wax dëgg yàlla gëm naa ni du alal wala leneen moo tax ngeen séntu ci moom tuddee ko conférence bi kon ñu ngi ñaan yàlla mbokk mi ñu wax ne moo génn àdduna ci koñ bi yàlla na ko yàlla jéggal yërëm ko waaw natt bi nga xam ne nag wax dëgg yàlla moo sabab conférence bi muy lu raar lu tumaranke ay jigéen di natt ba natt bi jeex ñu ne natt bi nañ ko tëjee ak conférence wax dëgg yàlla man day bariwul li ma koy gis ndem sax mus naa ko gis kon lii lu rafet la tàmbalekaay bu am solo la na ngeen ci gën a ngoy bu baax ndax wax dëgg yàlla fi jamono toll wala jigéen ci société ku ko xam wax dëgg yàlla war nga xam ne am na mission bu rëy boo xam ne ëpp na muy fo wala ëpp na muy fecc wala ëpp na muy daje ci yoo xam ne daanaka du ci am ngërëmal sunu borom kon lu mel ni boo leen ko amalee mu nekk lu rafet wax dëgg yàlla dañ leen di ñaanal yàlla mu sax di nuyu waa Gunaas yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala wax dëgg yàlla ci invité bi ngeen ñu invité ñu bokk ak yéen conférence bii ndax ay at ci ginnaaw su ma juumul mooy coupe du monde bu mujj bi ci final ba diggante Argentine ak France ci la ñu amale woon conférence fii su ma juumul kana date boobu la woon jàppatuma date bi yaakaar naa thème bi aussi thème bii la woon kon suñu ñëwaatee ñu gisaat ne thème boobu soxlawaat nañ ko kon loolu dafay wane ne thème la bu leen yitteel wala thème la bu ñu yitteel ñun ñëpp ndax mbokk mi ubbi conférence bi léegi wax na ko daanaka sax buñ ci gëstuwul woon rek mais ñu wax ci rek ci ni jamono demee ñu wax ci rek ci ñun li ñuy dund ñun ñëpp ñu wax ci rek ci ñun lu ñuy dégg ñu wax ci ñun li ñuy làmb di ko daj rek jaru woon sax ñuy dem di gëstu thème bi ndax nekk na thème boo xam ne du lu réer wala du lu raar tey mën nga wax ne ku yàlla dimbali dëgg moo mën a mucc ci tomb bi ñuy bëgg a waxtaane ndax mën nga ne boo demee ci sport bi su ma jëlee sport bi ci gën a siiw rek mooy làmb ji def ci na xuus feeñ ci dàng daanaka boo jëlee politique bi waxi noppi da cee fees del soo jëlee néegu sëy yi moom kenn waxaalewu
foofu nag moom mooy la raay bi téene dégg nga marché yii boo demee daf fee fees del une saa da ngay gis ku ñëw naan damaa ñëw fekk sans place tooy xepp du ko tooyal ak yu bare yoo xam ne mën nañ ci wax yu bari yoo xam ne mën nañu duut baaram ci ay barab duut baaram ci ay mbir yoo xam ne daanaka mën nga ne mbir yooyu jafe na nga wax ci te doo jàpp ne loolu njabar ñàkk ñu àll ko ñàkku ci xëy na nag dinaa jëm a tënk conférence bi dinaa ko jëm a tënk parce que temps bi dafa dem lu bari dinaa ko jëm a tënk sama këmtalaal kàttan ci tënk boo xam ne ñun ñëpp dina tolloog suñu dégg-dégg ba ñu mën ko xam njabar dafa am histoire dina ci jëm a tënk bu gàtt ak lan mooy njabar ñu gën ko xam ci langub sénégalais liggéey nit ki walla ay def-def ci waxinu ñenn ñi mu am nag ay tur yoo xam ni ci njabar googu ak def-def yooyu ci la tur yooyu di aju lu mel ne ay bëcc lu mel ne ay déddale lu mel ne ay naawtal lu mel ne ay wooj lu mel ne ci lu bari ci ay tur yoo xam ni njabar daf koo ëmb te mu fees dal ci suñu penc mi mu bokk ci nag li gën a may njabar googu doole tey muy suñu média yi daanaka ñi ci gën a bari ñoom ñoo gën a favoriser ñoo gën a campagnal njabar dinañu jéem a wax ci lan mooy àttey njabar ci lislaam xëy na fi ñuy mujjee mooy ndax jàng njabar ci lislaam dagan na wala daganut ak ku bëgg a mucc ci njabar nan ngay def am na yeneen tomb yoo xam ne sax laalu ma ko ngir thème bi ni mu yaatoo ak xëy na ni ma ko waajale woon mais xëy na temps bi moo ñu ko dul may mbokk yi suñu wax histoire njabar ci lislaam wala boog ci àdduna bi waaleykum salaam mbokk mi am na lu mu ci junj ndax dañuy wax ni njabar dana jafe lool nga duut baaram ne dat sàngam ci histoire fa la tàmbale waaye ñu bari dañuy wax ne soo xoolee xeet yu bari ci xeet yi fi jaar soo xoolee seen histoire da ngay fekk na loolu fekk nañu njabar ci seen histoire lu ci mel ne ahlu Baabil dëkk la bu nekk ci Iraq dëkk la boo xam ne bu siiw lool ci waa dëkk boobu ni ñu foore ni ñu nekkee woon ay kàngam nekkee woon ay kàng fóore ci mën njabar léeg-léeg da ngay dégg ñu ne diw xalimam nu mu ñawe loolu boo ko déggee rek mooy koo xam ni yegg na ci dayob foor yegg na ci dayob mën koo xam ne xalimam du rate su bindee day jàpp su ne da ngay feebar bu bindee da lay dal te loolu pour mu mën a am mooy njabarkat bi day yegg ci dayob mbon ak weddi yàlla ak caay-caay ak jubadi ak nekk yëfër piir mooy waral ñaare su waxee ne nangam dinaa ko def seytaane yi muy jëfandikoo ñu defal ko loolee mu bëgg ci ngeen daan dégg ñu ne diw xalimam du moy kon bu ñu delloo ci alquran dañuy fekk yàlla bi mu ñuy nettali wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki suleyman wa ma kafara suleymanu walakin shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixra wa ma unzila ala almalakayn
bi baabila haaruuta wa maaruut bene aaya bi jeexee kon ñu ne aaya boobu borom bi da ciy tudd dëkk bu ñu tuddee baabil ca Iraq di wax ne am na ñaari jëmm yoo xam ni ñaari jëmm lañu muy haaruut ak maaruut nga xam ne lañu nekkee woon ca dëkk ba mooy jàngale xam-xam boobu ñuy tuddee njabar waaye ban fànn ci xam-xam mooy sixru tafriq mooy dañ doon jàngale njabar buy tas sëy moo tax ci alquran gën na préciser fa yata'allamuna minhuma maa yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawji mooy ñoom dañ daan toog rek soo ñëwee ci ñoom nga ne leen dama bëgg nga defaral ma njabar nga liggéeyal ma diw ak diw nga tasal ma sëy diw ak diw lañ lay jëkk a wax innama nahnu fitna ñun day ay yéefar lañu ñun day ay nit ñu bon lañu ñun day ay nit ñoo xam ne rëbbum yàlla wàcc na suñu kaw fala takfur kon lii bul ci dugg kon lii bul ko def kon ñoom nangu nañ ne ñoom ay yéefar lañu moo tax ñoom ñu koy def sax nangu nañ ne ay yéefar lañu benn waaye dafa dem ci benn góor ne ko dama bëgg nga jàngal ma njabar góor gi ne ko doom teg cee ba ñu dugg mu ne ko lu tax mu ne ko ñun ñu koy def bu ñu tuubul ba ñu dee wóor nañ ne ñun safara jahannama lañ jëm mu ne ko dinaa la wan misaal bu gàtt pour wan la danger njabar ak mbonam ak ñun ñu koy def bu ñu dee te tuubuñu nan la ñuy duggee safara mu ne ko demal nga boyalal ma furnu ba mu yànj waa ji dem wut furnu boyal ko ba mu yànj góor gi ne ko teg ko nele mu teg mu ne ko demal nga wutal ma fooy bu weex tal nga indil ma ko mu dem indi fooy bu weex tal mu ne ko demal nga wutal ma daa ak li ma koy bindee mu dem wuti góor gi ne ko demal nga wutal ma ganaar wala seq nga indil ma ko paa bi ne ko nag xool ma bu baax nga xool furna bële nga xool ganaar gi waa ji toog di seetaan paa bi di bind ci fooy bi muy bind ba bind bu jeex mu jël fooy boobu teg ko ci kaw ganaar gi mun a waa ji xoolal ganaar gi di dox bu dugg ci furna bi boy lakk ba jeex tag wàññi ko góor gi lii lan la mu ne ko lii mooy njabar mu ne gis nga ganaar gi ni ma ko def mu ne gis nga ni mu doxee ba dugg ci biir furne bi mu ne yowmal xiyaam ñun noonu la ñu doxee ba dugg biir jahannam parce que mbon yi ñu ci def ak garaawaale yi ñu ci def ak musiba yi ñu ci def suñu tuubul noonu la ñuy daagoo dem dugg safara kon yow bul ko jàng waaye foofu la wal bëtu ko dem ñibbi pour walla li alxuraan wax ne innama nahnu fitna mooy dëgg kon ci Iraq ñoom daan nañ ko woon def ci ñaari buur yooyu donte am na ñu wax ne xissa bi wérut waaye alquran tudd na ko te alquran bu tuddee xissa dañuy jàpp ne lu wér la duñ ca am sax laam-laame nga ñëw ci Perse mooy Faris mooy tey Iran ñoom tamit ci seen cosaanu diine ñoom ay nitu tawxid lañu woon loolu la Abu Bakrin al Jassaas nettali ci ahkaamul Qur'an nee na Perse ñoom dañoo nekkoon ay nit ñoo xam ne seen njalbeenu mbir kaanu ala tawxid aleykum salaam waaye ba mu demee ba seen buur yi bari commencé di fréquenter Babil mooy Iraq am ci ñoom commencé di jël di jàng ci njabarkat yooyu pas-pasu njabar ak yu bare bari nee na loolu jur na lu ëpp ci ñoom ba ñu dellu siwee ca Perse mooy Faris muy Iran tey mujjee nañu xam-xam boobu ñu jëlee woon Babil doon ko jàng ca buur yooyu ñu mujjee ko essoré foofu ca Perse di ko jàng pour jëkkante ak temps bi rek moo tax ma da ko tënk nii kon ñoom tamit te loolu histoire sax daf koy gën a dëggal soo leen xoolee maarakatul Qadisiya
mooy xare boobu nga xam ne ci la jullit ñi daje ak perse yi ci jamonoy Rustum bu tombee rek jamono Omar ibnul Xattaab ñoom dañoo amoon seen benn njabarkat wala seen buxaaba boo xam ne moo leen doon seetal di leen xoolal guerre bii di ñëw nan la ñuy duggee ci guerre gi ak guerre gi nan lay mujjee ndax ñoom ñooy am victoire wala jullit ñi moo tax ñoom yéexi nañu dugg ci maarakatul Qaadisiya parce que boobu njabarkat bi li ma gëm la woon Rustum mooy xare bii day li ma ci gis daal leeru ndax boobu ñoom amul woon lenn lu ñuy dugg lu dul dañuy consulter njabarkat yi ñu wax leen kon loolu moo tax gis nga yéexal na xare boobu lu mot ñeenti weer moom Rustum mu door cee dugg su ñu ñëwee Égypte muy Misr boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne Afrique Misra mooy dëkk bi nga xam ne Égypte mooy dëkk bi nga xam ne ci Afrique njabar mooy dëkk bi ci jëkk dugg moo ci jëkk dugg ci Afrique te amul ku toll ni ñoom ci mën ko ak xam ko ak nekk ci ay kànfoore nekk ci ay boromi xam-xam te loolu alquran jàngal nañu ko nañu dellu ci xissa yent yàlla Muusa ak Firawn te loolu ñaata yoon la ko alquran wax wa qaala Firawnu tuuni bi kulli saaxirin alim am beneen aaya boom day indi siixa mubaalaga bi kulli saxaarin alim yatuuka bi kulli saxaarin mooy ñoo xam ne daanaka njabar seeni melokaan la ba noppee alim ñu nekk ci ay nit ñu ko xam léegi foofu am na benn sew-sew boo xam ne dinañ ko ci leeral tuuti mooy lan mooy séparer diggante njabar ak mu'jiza ak karaama ndax dafa am lu ñu tuddee njabar mu'jiza kii sixir njabar am lu ñu tuddee mu'jiza mooy njombalaan am lu ñu tuddee karaama mooy xar baax ñett yi bokkut waaye dinañu jéem a wax ci lan mooy as-saaxir kan mooy njabarkat nan lay mel dinañu wax ci kan mooy al arraaf kan mooy seetkat bi gisaanekat bi dinañ jéem wax ci kan mooy al munajjim mooy koo xam ne dafay tënku ci bidéew yi dinañ jéem wax ci kuñ tuddee al kuhaan kan mooy buxaaba ndax yëpp benn bokkut ak sa morom saaxir bi bokkut ak munajjim bi bokkut ak kaahin bi bokkut ak arraaf ñoom ñëpp kenn ku ne am na ci ñoom loo xam ne moom mooy sa domaine waaye daanaka soriante wuñu kon gis nga Égypte googu ba yent yàlla Muusa ñëwee fekk Firawn mu yegg ci dayob rëy lu bay woote ne man maay yàlla bi gën a kawe ana rabbukumul a'la ba Muusa ñëwee wan Firawna indil ko ay kemtaan ay mu'jiza indil ko njabar de ndax ñoom njabar lañ doon def mais Muusa mu'jiza la def la mooy différence bi mooy njabar day nekk lu nit ki di jàng li muy gëstu ba noppi nag mu di ko pratiquer di ko jëfe ginnaaw bi mu ko jàngee ba mën ko ba xam ko léegi nag mu di ko pratiquer ba ñu dajeeg yent yàlla Muusa ci tënk ñoom ñëpp ñu daje Muusa ne leen sànni leen ñoom ñëpp ku nekk ba ngay sànni da nga sukkandiku ci dooley Firawna wa qaalu bi izzati Firawna inna la nahnu al-ghalibun Muusa sànni yatam borom bi nee na yatu Muusa daa di lekk seen yat yépp ginnaaw bi mu soppali koo nekk ab jaan fa ida hiya thu'baanun mubin waaye ñoom bi loolu amee lan lañu wax Muusa inna haada la saahirun alim kii day ab njabarkat la bu mën bu xam yuridu an yuxrijakum min ardikum bi sixrihi fa maada ta'murun ñu ne ko Firawna kii day bu yoboo nga teel a jël say matuwaay ci moom ndax kii buñ ko seetaanee daañu génnee dëkk bi kon gis nga Muusa mu'jiza lay indi parce que Muusa la mu jógee maanaam Muusa li mu indi ci yàlla la jóge mu nekk loo xam ne Muusa sàkkuwu ko waaye borom bi moo ko ko jox ngir lan
mu mën a setal ci penc mi lépp luy tappalay njabar lépp luy tappalay buxaaba moo tax njabarkat yi ba ñu gisee loolu ñu xam ne kon Muusa mii lii mu indi mooy dëgg ci lañu rot ñoom ñëpp fa ulqiya saharatu saajidin beneen aaya mun a sujjada qaalu amanna bi rabbil alamin rabbi Muusa wa Haarun kon gis nga Égypte googu ba tey ji xam-xamu njabar lu na fa na gàñña ñu mën ko lool ay ci lool nekk ci ay kànfoore mën ko trop Misra gii ba tey ji moo nga fa nga dem ci Inde comme kii ni ma ko waxee nga xam ne foofu daanaka seen àdduna bi àdduna bu jaxasoo la ci ay xërëm yu bon waaye ci ay mën njabar ndax njabarkat dëgg ka ñuy tuddee ab njabar bokkut ak ka ñuy tuddee sëriñ sénégalais nag ñaari bu ñuy wax njabarkat li ci gën a bari léeg-léeg dañuy jàpp ne kii ab sëriñ la te sëriñ nag buñ koy wax ci làmmiñu wolof mooy kiy jàngale sëriñ mooy kiy jàngale xam-xam ku mel ne ñoom Abu Bakr ñi ay sëriñ lañu duñu ay njabarkat dañuy jàngale waxi suñu borom di jàngale waxi yonent bi ñooñu saykatu njariñ la leen wolof tuddee saykatu njariñ waaye nag soo nekkee benn waaye bu nekk sa ruq nit ñi di dugg ki génn dañ lay tuddee kii kat ab sëriñ la wala kii kat ab ñaankat la kon Inde ñoom tamit ci danger yi njabar noonu lañ ci mën arab yi nag soo xoolee arab yi ñoom njabar sax siiwuloon seen biir arab yi li gën a siiw seen biir mooy li ñuy tuddee al kuhaan mooy lan mooy buxaaba kan mooy buxaaba mooy ki nga xam ne dafa ànd ak ay jinne yu koy informé di ko wax ay xabaar gis ngeen waa Quraysh bañu wala bokk Abdul Muttalib di maamu yonent bi ba mu géntee benn gént dañ ko wax ne ko gént gi day da ngay dem ci ab benn jigéen boo xam ne moom ab buxaaba bu jigéen la koo xam ne mën naa firi gént moo tax njabarkat du firi gént buxaaba yi ñooy firi gént yi ñi tuddee buxaaba Sénégal nag bariwul buxaaba Sénégal njabarkat la gën a bari ak seetkat boo xam ne da ngay toog muy sànni ay mbir di la wax mais buxaaba mooy koo xam ni bu doon am tey bu doon am buxaaba bu doon am dama naan mooy ki amee ay xàmbam yore ay xàmbam ci garabam ci garab ba wala mu yore ko ci wanag wa léegi am na benn jinne boo xam ne moo koy informé ci lii nga bëgg a xam te day nekk lu ñëwagul wala lu ñëw ba paase buxaaba mooy ki lay wax li paase wala boog loo xam ne ñëwagul ci la Abdul Muttalib dem ci ndaw si mu laaj ko gént gi ndaw si na ko ki ma war a informer pour mu wax la gént gi day kooku ñëwut da ngay dem mooy sama taabi bi mooy li ma àndal rab bi ma àndal di mu jox information pour mu wax la ci sa gént gi ni muy demee kooku ñëwul tey kon nga xam ne ñoom xamuñu dara dafa am leen di informer bi góor gi bëggee dem mu ne ko xaaral ci la ko wax na ko ne gént gi day sama taabi bi nee na ma yow danga nisiroon ne bu la yàlla mayee fukki doom yu góor di nga rey fukkeel ba ngir jaamoo ko yàlla am na ñu ne fukki doom am na ñu ne fukki doom ak benn waaye nag nee na yéen ku daan rey bakken ci yéen ñaata diye ban alamaan ngeen ko daan laaj mu ne bu boobaa dañ koy laaj pour mu dem joxe fukki gilem mu dem joxe téeméeri gilem mu ne ko baax na léegi nag ci la ko ne léegi nee na yow dañuy wantale su ko defee nag ñu bind turu ki nga xam ne moom mooy
ki nga bëgg a rey te moo nekkoon Abdallah moo nekkoon fukkeelu doomam bu góor te Abdallah boobu moo war a jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi suñu wantalee bu fekkee nag tur Abdallah moo gën ñu wantalewaat bu fekkee moo gën ba ñetti yoon wala fukki yoon ñu xam ne kon Abdallah la ñuy rey waaye boo wantalee mu dal gëlëm bi nga wantalaat mu dal ko kon bu boobaa nga rey gëlëm bi inna alqidaha ala mahbubikum xarajat ziidu fa ziidu wa ziidu duna ma sa ami léegi nag bu wantalee tur Abdallah génn mu ne ko tegal fukki gëlëm mu wantale mu génn ba mu mët téeméeri gëlëm mu wantalawaat mu dal gëlëm yi wantalaat dal gëlëm yi mu ne ko rey leen gëlëm yi ci la Abdallah muccee ci rende ba loolu ab Buxaaba moo ko woon Abdul Muttalib boobu fekk nag lislaam yaatoogul ci màkkatal mukarram maanaam dama bëgg wax ne arab yi njabar xamuñu ko yahut yi ñoo leen jàngal njabar parce que yahut yi ñoom ba ñu nekkee Madina nga xam ne ñoom boobu dafa bokkoon ci seen arme yi bi ñuy xeexee jullit ñi mooy dañ leen daan njabar gis nga ci lañ njabar yonent bi alayhi salaatu wasalaam yahut bu tudd Labid ibnul Asam yónni benn xale kër yonent bi ne ko soo demee Muhammad suy peñewu kawar gi bu ruusee foral ma ci kawar gi ak peñe ba muy peñewoo nga indil ma ko xale bi dem mel ni kuy foofoolu kër yonent bi rek yonent bi peñew bis kawar gi ruus xale bi for ko ak peñe bi mu dem jox ko yahut bi jël ko boole ko ak ay mbir wax ca la mu cay wax fas ca la mu cay fas dem ci benn teen gas ko ba mu xóot suul ko fa boroom xam-xam yi nee nañu Labid ba mu dugalee njabar ba ca teen ba ndox mi daa weexoon waaye ndox mi daa mujjee ñuul kuk ngir daasem njabar ba ndax liñ ci jubloon mooy rey yonent bi su ko defee ñoom ñu noppalu ci moom moo tax imam Shafii di wax ne njabar bokk na ci ñaari mbir yi muy def mooy day feebarloo day rey day feebarloo day rey su gaañee rek sedd na njabar bu gaañee rek sedd na ah tànk bi day nangam maanaam muntu ci dox loolu sedd na wala ñu naa loxo bi kat daa yàqu ñu ne loolu sedd na wala moom kat dañ ko dëj benn place taal bu ne di nga fa dem rajo bu ne di nga ko def analyse bu ne di nga ko def mais dara duñ ko gis ci sa feebar te nag bu lay rey njabar bu lay rey da ngay jeex di jeex ba sedd guy ndax njabarkat bi bu lay def feebaru njabar dalay boole jinne boo xam ne sa deret lay naan di naan sa deret ngay jeex ñu dem ñu ne kii kat deretam day jeex ñu lay sol moom bu subaa mu ñëw rek muy naan rek ba ngay jékki-jékki weex tal fekk loolu moo nekkoon jubluwaayu njabarkat bi mooy nañ ko rey boobu sax dina xaw a diire tuuti waaye léeg-léeg ñu def ko rey boo xam ne dañ naan defal ma ko loo xam ne na accidenté mu dee kon gis nga yahut yi ñoom dañ ko xamoon lool dañ ko mënoon lool ay ci lool même dem na ba boroom xam ne wax nañ sax at bi jul ci gàddaay dem Madina ñoom dañ ci njabaroon jul ci pour bañ jullit ñi am ci doom ci seen pexe yu bon ak seeni man-man gis nga loolu moo tax lislaam di wax ne nit soo wotoo bu dee góor da nga wotu wala nga nekk jigéen ngay lettu ba sa kawar ruus bul fa bàyyi kawar gi wala nga dagg sa wey bu ko fa bàyyi ndax boo ko fa bàyyee njabarkat bu la bëgg a jot seytaane bu muy yónni danaan toppal ma ko su kawar gi waddee foral ma ko wala su weeyi bu ko daggee mu sànni ko foral ma ko wala ñu ne jigéen su gisee règle morso bu muy jëfandikoo bu koy sànni na ko raxas ba mu set mu door ko sànni waaye bu mu ko sànni ci mbalit ba ndax boo ko defee seytaane bi njabarkat bi di yónni bu ci jotee benn ci yooyu rek dalay def njabar bu bon moo tax gis nga yonent bi bañ ko defee njabar bu jàpp njabar bi jàpp na de waaye jàppul xelu yonent bi yaram bi rek la jàppoon yenn saa yi mu jékki-jékki xaw a diis yenn saa yi coono njabar bi jàpp ko ba yonent bi day jàpp ne def na dara te fekk deful dara mun nay dem ba jàpp ne julli na fekk julliwul waaye yëbbuloon xel bi dof loowu ko woon
bi loolu amee yonent bi tëdd am ñaari jëmm yu ko fekk mu tëdd ki ne ci bopp bi ki ne ci tànk yi ñuy waxtaan ñu ne waaw góor gi lu ko dal kenn ko ne kii day matbuub la dañ ko njabar kenn ko ne ko waaw kan moo ko njabar wa man tabbahu mu ne yahudun min bani asam yuqaaluhu labit min bani yahud min bani zurayq yuqaaluhu labid ibn al asam benn yahud bu dëkk bani zurayq moo ko njabar mu ne ko ci lan mu ne ko ci kawar gi mu doon peñewoo moo wadd mu jël kawar gi ak peñe ba mu doon peñewoo mu dem jox ko yahud bi boole ko ak ay mbir def ko njabar bi jeexital ci yonent bi moo tax bu kenn di wax ne njabar mënumaa jàpp loolu kenn du ko wax bu yeboo mokkalal kaamil bi baqara ba naasi bu yeboo dàkk fee tajwid waaye bu kenn wax ne njabar mënumaa jàpp loolu kenn du ko wax kenn ndax amul kenn ku yàlla may na njabar mënumaa jàpp sunu borom bu ko jaaralee ci yonent bi wane exemple bi ne kii yent yàlla Muhammad la bu dee gën moo leen gën yéen ñëpp te su ma neexoon njabar du ko jàpp mais yàlla day bëgg a wane ne lii am na ci penc mi bu kenn di bàkku ne lii mënumaa jàpp mun na la jàpp ñaanal yàlla kay yàlla musal la ci mu bañ laa jàpp kon noonu la yahud bi njabaree yonent bi waaye nag noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wéree ci njabar gi ba mu jóg nga xam ne sunu borom moo ko saafara te loolu wax na ko innama shafaani rabbi mu ne sunu borom moo ma wéral kon loolu ci tënk mooy histoire wala cosaanu fi njabar jóge ci Baabil mooy Iraq ñëw ci Perse mooy Furs ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Hindi mooy Inde ñëw Égypte ñëw ba dugg ci arab yi te arab yi daanaka ñoom mënuñu ko woon ndax bu ko arab yi xamoon kon daanaka mënoon nañ ci léegi julli ci léegi yu méttee métti beneen tomb bu mooy ma ñëw ci lan mooy njabar ma huwa sihr njabar mooy def yoo xam ne pas-pas yoo xam ne dañ koy fas mu jeexital ci nit ki mu jàpp nit ki mu feeñ ci nit ki ba nit ki day foog ne li muy gis wala day foog ne li muy gént wala day foog ne li muy fas ci xolam dëgg la fekk nekkul dëgg waaye dañoo wëlbati gis-gisam ndaw soo xam ne danaan yow sama jëkkër su ma la gisee dama lay bañ sama xol day tàng ci yow te en réalité ci xaqiqatan moom bañul jëkkër ji parce que bañ ko koy may bëggoon na ko mais jëkkër ji defe ko luy tax ba mbir mu yegg ci degré su ko gisee da koy bañ ba léegi say day bëgg a jël paaka mel na ku ko jam wala su waa ji demee génn kër gi day am jàmm waaye su ne cëpp ci kër gi rek jàmmam jeex na kon léeg-léeg da ngay gis ay mbir nga jàpp ne lii ngay gis nii la demee fekk demewul noonu ay fen la yu ñu rafetal ay maanaam tappale la yoo xam ne dañ ko wëlbati dëgg ba léeg-léeg soo gisee mbir comme ni njabarkatu firawna yi ba ñu sànnee nit ñi foog ne jaan la ñuy gis déedéet alxuraan nee na du jaan wa saxaru ayuna naas bëti nit ñi rek la ñu wëlbati gis nga am na jamono boo xam ne bu daan dem caaro yi par ngoon ñi tàmmoon boobu jamono ay 82 3 4 ba 5 boobu ñun ay ndonga daal la ñu nekkoon fii Pikine Oustaz Cheyba yal na ko yàlla yërëm yoroon boobu ay heures yi dañ daan jékki-jékki rek ñu dem caaro yi am na ci benn paa bu ñu daan wax Koriandé yaakaar naa am na ñu ko xamoon fii de danaan jékki-jékki gas benn kàmb bu rëy su ko defee nag mu yor ay fasam yor ay mbiram di wax yenn saay mu sol kàmb bi ay kayit yu bari yenn saay muy wax ba caag mu jékki-jékki ñu gis rek kayit yi jékki-jékki di tàkk mu ne gis ngeen lii mu ngi tàkk ñu ne waaw ñëpp gis nañ ne lii moom tàkk-tàkk la ñëpp gis nañ ko bët yi moom tàkk-tàkk la gis mu ne xool leen ma nag mu jékki-jékki jël boppam samp ko ci biir tàkk-tàkk bi ne suul leen ñu suul bopp bi waaye léegi loolu li xel di jàpp mooy kii dee na yow ñu gas ab kàmb ñu ne taal nañu
mu ngi tàkk nga jël sa bopp dugal ci biir nga ne suul leen ñu suul ñu jékki-jékki rek gisaat la dara lakkul ci yow deewoo dara jotu la ñu ni si Koriandé moo aay boobu aayul boobu dafa njabar bëtu nit ñi ba nit ñi bu ñu gisee dañuy foog ne kii fekk takk-takk amu fa pax sax boo demee amu fa da nga daan jékki-jékki ñu indi benn xale bi taxaw ci digg géew bi ñu ne lii lan la nen ñu ne waaw ñu ne gis ngeen nen bi ñu ne waaw ñëpp gis nen bi mu ne nen bi bopp xale bi lañ koy teg mu maanaam ñu génne ko ci suufam ñu xool jékki-jékki mu ne gis ngeen nen bi ñu ne mu teg nen bi ci àgg nit ñi dootuñu gisati dara mu tàllal loxoom ci suufu xale bi wax ba ci àgg ñu gisaat nen bi ñu ne Koriandé moo aay wa saxaru ayuna nas alxuraan ne déedéet du dëgg bëtt nit ñi dañu wël bëtti yenn saa yi da ngay gis mu jël benn saako jël ay kayitu soleil daggati kayitu soleil ci biir saako ba mu fees mu ne gis ngeen lii ay kayitu soleil ñu ne waaw mu ne dinaa ko soppi mu nekk xaalis mu sëgg ci biir saako bi di wax ba ci àgg naan la laa leen waxoon ne moo ne ci saako bi ñu ne ay kayitu soleil mu ne léegi xool leen mu jékki-jékki sotti ko mu nekk ay bee 5000 ay 10 000 ñëpp waaw léegi nag danaan man léegi ku ma jox 10 000 ma jox la 20 000 wala ma jox la 50 000 nga joxe 10 000 mu jox la 50 000 gis nga boo yeggee sa kër yenn saa yi dala na lii ma la jox nag bu ko ubbi ba kere nga yegg sa kër boo wutul boo yeggee boo xoolee doo gis tous fekk mbir mi nekkuloon xaalis yu mel noonu daf fi am ay jamono yu bare yu fi jaar ñu ko doon naxee nit ñi foog ne lii dëgg la fekk nekkul dëgg kon njabar googu am na boroom xam-xam yi wax ne ay tamwih la ak xudaa mooy ay tappale la bu dee jumhur ahlu sunna wal jamaa dañu jàpp ne xaqiqatun la wa thabit njabar lu am la lu sax la ci alxuraan ak sunna wax naa fi léegi njabaru yonent bi kon hadis yu bare ñëw na di saxal suñu yaay Aïcha radiyallahu anha benn jànqam moo ko liggéey jànq bi moo liggéey suñu yaay Aïcha la moo tax mu liggéey ko Aïcha da ko defoon mu dabbir mooy boo amee sa benn jéebéer mooy sa jaam bu jigéen nga ne ko fekk maa ngi dund yow da ngay nekk sama jéebéer waaye su ma dee rek gore nga ndaw sa nag mu jàpp ne daal moom su naree toog fii di xaar Aïcha kañ lay dee moom dana yàgg ci bu mu njaam mu njabar Aïcha kër Aïcha la nekkoon de këram bàyyi xel baax li ma la wax këram mu njabar suñu yaay Aïcha benn fajkatu arab moo dugg ci kër gi rek xoola Aïcha ne ko yow Aïcha yow njabar nañ la de mu ne ko njabar mu ne ko waaw mu ne ko am na jànq boo nekkal jànq boobu am na benn xale bu mu yor xale boobu mu yor sax xale bi saw na ci kawam kooku moo la njabar Aïcha déet xaaral mu woo jànq bi mu woo ko jànq bi di ñëw jànq bi ne ko may ma sax ma raxas sobe bi nekk sama kaw sawu xale bi Aïcha ne loolu da benn preuve la suñu Aïcha laa wax de ma ne li kat benn preuve la parce que arab yi dañoo amoon ay fajkat ku mel ne Xaaris ibnu Kilda nga xam ne suñu yaay Xafsa wala suñu yaay Aïcha bañ ko njabaree yonent bi da koy yebal ci fajkatu arab boobu muy Xaaris ibnu Kilda mu ne ko demal mu faj la waaye nag aalijiha bi kitaabillah yonent bi da ko ne fajee ko ci alquran bu mu am njabar Xaaris ibnu Kilda moo nekkoon tabibul arab Aïcha ne ko yow danga maa njabar ndaw sa ne ko waaw mu ne ko lu tax nga njabar ma mu ne ko damaa bëggoon ma rey la nga dee ndax man ma nekk gor comme yow danga ma ne fekk maa ngi dund ak yow rek moomaguma sama bopp ma ne léegi naa la njabar nga dee benn yoon su ko defee man moom sama bopp Aïcha woo benn magam ne ko demal nga jaayal ma ko demal nga xool ku gën a soxor ci kii jëfante ak ay jéebéer nga jaayal ma kii ñu dem jaay ko
kon loolu lan lay wane mooy sunu borom dafa am yu mu doon wane kër yonent bi ne lii lu am la bu kenn jàpp ne kat sama papa imam la sama papa borom xam-xam la sama papa oustaz la ñaata ci ay borom xam-xam lañ fi njabar mën naa leen tuddal ay tur mais nag ma duma ko def ci ñoo xam ne dañ leen njabar ñu dee ñoo xam ne man xam naa leen ñii dañ leen njabar ñu dee borom xam-xam laa wax de moo tax bu kenn jàpp ne ñun ay maasum lañu duñu ay maasum ay nit lañu yoo xam ne léeg-léeg xasat daf lay dugg xasat mooy lan kiñaan daf lay dugg kiñaan bu la duggee nga ne ah lan moo tax diw am lii te man aw ma ko lan moo tax doomam toll fii sama doom tollu fi lan moo tax sama jëkkër gën kaa bëgg loolu nag du fi amee nga dem nga ne sëriñ bi wala nga dem nga ne njabarkat bi dama bëgg nga defal ma loo xam ne ma léeg-léeg sax nga gis yoo xam ne maanaam mondub njabar dafa doy waar boo xam ne boo gisee lu bari ci boroom xam-xam yi di ci dàq yenn yi ndax daf ci am ay mbir yoo xam ne ñaare boo koy wax li muy tas ci pénc ak li muy yàq moo gën a bari moo tax ñu bari ci ñoom alors que dañ koy dàq parce que dañoo mënta yegg ci ngëm na lii war na mën nekk fekk kañ am na gis nga Bun Baas rahimahullah Bun Baas yeggoon na ci ne talabus amul li ñuy wax ne jinn mën na dugg nit di wax ci làmmiñam Bun Baas da ko dàqoon parce que boobu xamu ko woon ñu toog ba jëmmi jamono ñu indil ko benn jigéen ñu ne ko yaa cheikh ñu ne ko haadihi imraa ne waaw haadihi imraa ki jigéen la ñu ne ko déglul kàddu gi mu am kàddu gu Bun Baas di dégg ci làmmiñu ndaw si mu ne làmmiñ bii ma dégg day nuróowul ak làmmiñu jigéen làmmiñu góor la ñu ne waaw jinniyun talabbasa biha ci la ko Bun Baas gëm ne ko ndekete seytaane mën na def talabus ci nit bay wax ci moom parce que dafa am yoo xam ne ñoom léeg-léeg texte yi moo dul yegg si ci ñoom wala ñoom seeni tolluwaay ci xam-xam moo leen dul may ñu gëm yenn yi donte duñ ko dàq sax 100%. ay bari na ci téere yi ngay dem fekk borom xam-xam bu dàq Tariq Suwaydaan bi dafa bokk ci ñi dàq ne talabus amul mais Albani dafa bokk ñi saxal ne am na Ibnu Taymiya moom da cee nekkoon géej moom demoon na ba yeggoon na ci maye suñu borom moom Ibnu Taymiya bu nit jinne daan jàpp nit day jël dàllam rek na ko demal nga ne jinne bi dàll Ibnu Taymiya la nee na nga bàyyi jàmbur wala ma dóor la ci dàll bi jinne bi na kii day góor gu ragal yàlla la comme moom lii dàllam la bàyyi naa ndaw si ngir Ibnu Taymiya mi waaye du pour ngir dàllam maanaam yooyu damay bëgg a wax ne monde njabar dafa doy waar ba am na ci yenn boroom xam-xam yi buntu boobu dañ koy tëj ngir bañ mu indi yenn mbir yi waaye lu am la loo xam ne nit ñi ñoo ngi koy jëfandikoo rapidement rek ci xeetu njabar ndax xam naa liñ ma may ci ay temps bariwul njabaru sixru tafriq déddale mooy dangay nit ki day dem ci ab njabarkat bi ne ko dama bëgg nga defal ma loo xam ne diggante diw ak diw seen xaritoo bi seen bennoo bi seen ànd bi day mujjee nekk ay noon moo xam dëkkandoo lañu surtout nag ñoo xam ne dañuy nekk ay jëkkër ak jabar mbokk yi suñu néegu sëy yii la ci am ci ay xeetu njabar ci entre jëkkër ak jabar ci ay wujj kenn xamul mbir ma fa mu toll ak ci nit koo xam ne ca li ci gën a doy waar mooy doo mos a foog ne diw moo ma ko def suñu yaay Aïcha kan moo ko waxoon ne ko sa jànq bi moo lay liggéey kan moo ko waxoon kenn mais léeg-léeg nit day egg ci xasad mooy kiñaan dugg ko wala seytaane nax ko mu jàpp ne lay doxal sëyam lay doxal njaayam lay tax jëkkëram bëgg ko lay tax mu am martaba mooy dem sukk ci ab njabarkat pour mu defal ko luy tax mbiram baax déedéet léeg-léeg sax nga dégg ñenn ñi di wax ne am na lu ñu tuddee sixrul xalaal ñu ne sixrul xalaal mooy ndaw si dem ci benn sëriñ benn njabarkat ne ko defal ma luy tax sama jëkkër gën maa bëgg defal ma luy tax sama jëkkër gën maa bëgg loolu jaru ko nda ko jar
yow kay xam nga lii tax ba sa jëkkër gën laa bëgg yow kay def ko rek da ngay sëy mokk nga pooj xam nga nu ñuy sëyee mën nga wax ju neex mën nga indi jàmm mën nga maye ndox nga sukk mën nga toog ci wetam xam nga lii tax mu am jàmm yaa xayti def ko moo tax ndaw sa ba mu demee ci bo njabarkat bi ne ko dama bëggoon nga defal mu liy tax sama jëkkër topp ma mu ne ko loolu day yomb na mu ne ko mu ne ko yomb na mu ne ko fexeel ba nga wutal ma kawaru gaynde nga indil ma ko mu ko kawaru gaynde mu ne ko waaw mu ne ko wutal ma ko rek nga indil ma ko ndaw si ne ko baax na ndaw si dem di wër di wër di wër di wër ba seen benn gaynde di yoot di naxante def ndànk teey ba jot ci kawaru gaynde gi ñëw indil ko góor gi ne ko yow noo def ba jot ci kawaru gaynde gi mu ne teey rek naxante ak moom rek mu ne ko soo naxante ak sa jëkk noonu nga am li nga bëgg demal laggal dara laa dul defal ni nga naxante ak gaynde gi ba nga jot kawaram soo naxante ak sa jëkk noonu nga am li nga bëgg kon yooyu taxul nit nga am li nga bëgg ndax léeg-léeg sa borom kër wala léeg-léeg sa patron wala léeg-léeg fa ngay liggéey nga jàpp ne man defal moo luy tax man rek lañ fay bëgg patron bi man rek lay bëgg jaru ko sellalal sa liggéey rek nga def lu baax bul iñaane kenn bul yàqal kenn campagne bu jotee gars yi ko nekku ne dem marché njabarkat yu ubbeeku ñu jàpp ne ñun suñu affaire day dox nga dem ci kii ne ko yaay nekk président nga dem kii ne ko yaay nekk président kenn la nekk mooy nekk président dina am ko ci fen wala ñoom ñëpp sax fen nañu su ko defee yooyu ci la nit ñi di sonn njabar googu nag fànn yu bari wax naa ko léegi am na tafriq am na lu ñu tuddee naawtal mooy nga njabar nit ki mu bàyyi fa muy liggéeyee wala mu génn néegu sëyam semaine bi passé am naa benn femme boo xam ne daf ma indil doom ji xam nga léeg-léeg jinne moom seen wax da nga daan rek na noppi moo tax gaa yu bari léeg-léeg bu ñuy duggee ci mbiru mocc yi bari na kër jàmbur ñuy tas ndax da ngay dem naan jinne bi nee na ma diw moo la liggéey am na yoo xam ne kenn du ko nettali dañuy wax ne yow mi nekk fajkat da ngay téye secret nit ki waaye nee nañ ma nangam déedéet mu ne ma kii xale bi mu ne ma kii yaayam bii toog boo demee kër ga barab sàngam buñ ko gasee am na lu ñu fa suul pour yaayam gii la am na benn jigéen bu génne kër ga dem na jabaru magu yaayu xale bii la kenn defu ko dara jinne moo doon wax ci làmmiñu xale bi kenn defu ko dara takk na ay bagaasam dem na parce que yaayu xale bii la bañ mu wax yu bari man ko baax na dégg naa ci wax ka la ma koy wax dénk la ma koy dénk na ko demal mu dem man yaay xale bi nag defal très attention int bi defe na sadaqaka wa huwa kadhub ne seen wax li ci ëpp ay fen la donte mën na am dëgg waaye dëgg boobu pour nga ràññee ko ne lii mooy dëgg moo yomb lii daal gas ko fi nga suul boo demee bul nettali dara bul wax dara mu ne ma oustaz am na lu mu wax loolu moom dafa mel ne dëgg la de mu ne ko lan la mu ne am na benn jigéen boo xam ne sama jabaru mag la dem na kër ga takk na ay bagaasam dem na ba mu demee nag bañ ko laajee ne ko lu xew nee na man mii maa ko doon liggéey ba mu génn kër ga mu ne waa mais loolu bu amee bu amul yàlla xam na nit ñi xam nañ la moo tax yooyu am na yoo xam ne ñiy liggéey ci domaine bi bari na ay njaxas yuñ ciy def yoo xam ne war nañ ci def très attention parce que dañuy fànn bu sensible bu doy waar jamono Oustaz Cheikh bi yàlla na ko yàlla yërëm mos na moo ci benn jigéen xale bi ne diwoo ngi nii ci mii bi yor béjjën yor paak bëgg maa rey mu nga nii mbokk yi ne saa ni def leen ndànk seytaane su demee ba bëgg jaxase amatul pexe day am lu mu sànni seen xel kii li mu wax dara amu ci diw dala tudd def leen ndànk tudd diw taxul mu nekk diw loolu ñaate ci ay nit ñoo xam ne ñu ngi indi ay musiba ci kër yi ci yu mel ni bari ñu leereen ñu ne leen lii yëpp dara amu ci du dëgg bu leen ko gëm seytaane boo ko jekkoo rek su bëggee dem day am benn bal bu mu sànni loolu nag bu desee ci xol yi
soo amul ñu ko mën a leeral am na benn dëkk boo xam ne fii ci dëkk ñu wër ay xale yoo xam ne ay jeunes yoo xam ne dañuy teg rajo bu ñuy mocc dañuy teg rajo bu ñu moccee ba bu ñu tuddee ay tur rek dañuy woo famille boobu kaay leen déglu gis nga tudd na diw de nee na diw moo ko liggéey diw moo ko def nangam fam boobu bu ñu demee ñu attaque fam bale ñu xeex ba état bi moo mujjee intervenir arrêté leen ñoom ñëpp kon njabar l'islam da ko tere fi may jeexale wala des naa 10 minutes mooy njabarkat yan melokaan lay am ci tënk bu gàtt bokk na ci melokaanam day nekk kuy jaay diineem jaay bakkenam jaay dundam seytaane la koy jaay day signé benn seytaane pacte boo xam ne lépp lu seytaane bi bëgg njabarkat bi dana ko def waaye lépp lu njabarkat bi bëgg seytaane bi da koy def mën nga ko gis nii rek ngeen di toog ngeen wax waxi diine fekk nag bu duggee ci ruqam wala bu defee lu muy def dafay nekk kaafir bu leer nañ yëfar bu leer nañ ndax la muy def du la ko wax kon loolu la alquran wax ne wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaq day jaay àddunaam jaay àllaaxiram ngir lan jàpp na ne la mu bëgg seytaane bi dina ko defaral mu jara ko mu nekk yëfar bu leer nañ ñaareel bi mooy dafay nekk koo xam ne an yakuna mithaalan lil qadaarati wal wasaaxa wa danaatu nafs foo ko fekk moom njabarkat day nekk ku ñeme tilim set waxu ci dara ndax seytaane bëggul set day nekk ku lëndëm néegam day nekk néeg bu lëndëm day nekk koo xam ne ci maanaam yére mi du set jëmm yaramam du set tahaara lu ñu tuddee laab soxlawu ko nazaafa lu ñu tuddee set soxlawu ko toujours néegam boo ci duggee la ngay njëkk a sentir mooy tiitaanga wala ragal parce que néeg bi day nekk néeg bu ñàng parce que jëmm yi muy jëflante pour mu mun a am li ma bëgg faw lépp luy xeetoog set ci lislaam luy xeetoog laab ci lislaam luy xeetoog salli ci lislaam rek njabarkat bi da koy sori ba noppi dina àgg ci mbon ak toggoo ay bàkkaar dana ko jaral mu jël lu xaraam di ko jëfandikoo gis nga njabarkat dëgg bu njabaram jàppee dëgg day jël deretu ngeen baal ma ci kàddu gi deretu jigéen yi seen deretu sobey la ñuy jël di ko bindee alquranul karim wal iyaasu billah loolu boo demee ci téere dañ la koy wax wala mu bind fatiha ci suufu tànkam muy dox ak moom ci lay dugg ak moom toilette wala der ba muy jullee du nekk der boo xam ne deru xar la wala béy boo xam ne dañ ko wulli dañ ko laabal mën a nekk deru leneen loo xam ne sobe la suy dugg ci toilette soxlawul ndox parce que lu tax moo jinne bi ñoo d'accord ci loolu danga may defal li ma defal la li loo bëgg rek ma defal la man tamit li ma bëgg rek nga defal ma ko ak yeneen day nekk koo xam ne dafay noonoo diinay asamaan yëpp an yakuna muaadiyan lil adyaani diinay lislaam yëpp diinay asamaan yëpp da koy bañ ndax lépp luy xeetoog diine yu jóge ci kaw asamaan dañuy tere njabar mu tax yooyu yëpp baaxut lan mooy attey jàng njabar dafa xaram loolu boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne jàng ko imaam Nawawi wax na ko dafa xaram Ibnu Qudaama wax na ko dafa xaram imaam Shaafi wax na ko dafa xaram imaam Malik wax na ko dafa xaram
ne kenn waru koo jàng am nañu dem ba yegg ci ne waaw bu fekkee suñ ko jàngee su fekkee buñ ko jàngee dañ ci mën a léeje sunu noon yi benn waay ne moom mais oustaz est-ce que waruñu ko jàng pour julli ci mën ci léeje waaye Israël yi nga xam ne ñu ngi rëy jul ci guddeeg bëccëg ma ne déet loolu du tax mu baax kon jàng ko ci li boroom xam-xam yi wax dafa xaraam lan mooy séparé njabarkat bi gisaanekat bi seetkat bi ak ñi tuddee al munajjim njabarkat moom dafay jëflante ak jinne ci anamu defal ma ko lu bon reyal ma ko gaañal ma ko dammal ma tànkam tasal ma sëyam loolu moo tax ngeen gis ci xadis boobu yonent bi di wax ne iblis su xëyee dafay yebal ay doomam pour ñu xëy ci doomu aadama yi ñu liggéey am ku ñëw ne ko fexe naa ba tey diw naan na sàngara mu ne ko loolu bëgg naa ko waaye am na lu ma gën a yitteel am ku ñëw ne ko fexe naa ba diw rey na nit iblis ne loolu bëgg naa ko waaye am na lu ma gën a yitteel muy lim di lim ba am ku ne bàyyi fexe naa ba ñaar ñu doon sëy ma tas seen diggante iblis def la awwalu wasiram muy premier ministre am ne man lii laa bëgg dama bëgg xeetu yonent bi seen sëy nay tas sëy nay tas boo la xëy suba ba jant soo yéen liggéey leen ci luy tas sëyu xeetu yonent bi mu tayante bi ne man farraqa bayna rajuli wa imraatihi farraqa allahu baynahu wa bayna aljanna inte bi ne ko tas diggante ñaari ñu doon sëy ak anam boo ko mën a tasee yàlla tàqale sa diggante ak aljanna kon njabarkat loolu mooy mbiram day d'accord ak seytaane bi ci lu bon rek lay def buxaaba wax naa ko sànq mooy ki nga xam ne day am lu koy dikkal di ko informer ci lu passé ak loo xam ne ñëwagut loolu rek al umur al mustaqbaliya wal maadiya lu ñëwagul wala lu ñëw kooku loolu rek lay def moom du njabar du def dara arraaf seetkat bi mooy koo xam ne dalay wax loo xam ne dafa umpa maanaam dafa tëj sa bopp bi man kat benn sëy laa bëgg a dugg waaye sëy xaw ma daal nu muy demee man kat dafa am liggéey bu ñu ma woo xaw ma liggéey bi nu muy demee man kat diw daf may bëgg xaw ma. parce que sarax yi am tegtal yi am melokaan yi am ay heure yu ñu koy génnee am bis bu ñu koy génnee moo tax sunu jàkk fële man wax naa ko gars yi man leen fii ku fi indi ay saraxu yàpp bu leen ko jël ku fi indi ay guro bu leen ko jël ku fi indi ay sondeel yu weex bu leen ko jël. nit ñi dañu xam ne jàkka yi xaalis lañu soxla jàkka ñoom abu bii bu ku ñëw di saraxee ne indi 50 000 jox ko waaye tissu percale bu weex jox imam jënd ay yàpp jox imam am na benn waaye dama fekk kër ga dama doon laaj imam ma ne ko maa ngi ma dafa am sarax bu noon génnee ma ne ko nga baal ma di wax dëgg yàlla man moom sarax du ma ko jël mu ne yaa imam jàkka ji ma ne ko wax ma kon boog baax na mu dem yoonam kon yii yëpp nag yént bi tere na ko munajjim mooy koo xam ne dafay sukkandiku ci xam-xamu ilmu nujum bidéew yi muy wax li nar a xew ëllëg li nar a xew suba bidéew sàngam su fenkee heure sàngam lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ci seytaane moo tax Nabi sallallahu alayhi wasallam di wax ne man iqtabasa ilman min an-nujum faqad iqtabasa shu'batan min as-sihr yonent bi nee na kuy tegtaloo ci bidéew yi ngay wax ay xam-xam yonent bi nee na yaa ngi jël lenn ci njabar nga du ko tasaare kon mbokk yi lu bari waxaguma ko sax lu bari waxaguma ko xëy na mën na am ci question yi bu ñëwee ñu wax ci waaye en tout cas daal buntu bi buntu la boo xam ne bu ñuy war di waxtaanee lu bari képp koo xam ne nag yaa ngi dem ci ab nit nga ne ko defal ma diw nangam mu defal la ko nangam yëpp ci lislaam ñoo bokk atte arraf bi seetkat bi kaahin bi buxaaba bi njabarkat bi yëpp bokk atte ci lislaam ñoom ñëpp kon yooyu ku ragal yàlla dafa war a moytu dem ci ay yu mel noonu ngir am looy sàkk wala loo bëgg a xam wala am lu ma la defal pour nga jàpp ne loolu mooy doxal sa àdduna mooy doxal sa sëy mooy doxal sa liggéey mooy doxal njaay mi ngay ñaay defal ma loo xam ne su ma ko suulee sama place client yi ci man la ñuy ñëw diw daal day jarle man du ma jarle def ko loo xam ne nit ñi bu ñëwee dañ koy romb nangam ki mooy directeur de société bi def ko loo xam ne lii ak lii ak lii ak lii kon ñu ngi
yemale kàddu gi fii di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu jub ci conférence bi ci borom bi subhanahu wa taala la lépp lu ci am ci ay rëcc ci njumte ci man mii la di ko jéggalu yàlla di leen ko jéggalu di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu am diine bu leer nañ ñu dund ci lu leer nañ bis bu ñuy dee ñu dee ci lu leer nañ allahumma salli ala muhammadin wa sallim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Oustaz Pape Gueye wax dëgg yàlla xam-xam génn na fi wante it expérience génn na fi ndax chance bi ñu am moom mooy moom nekkul rek da ko gëstu ci téere yi wante da ciy liggéey ci yëgatu yàgg lool ak Oustaz Cheba yàlla na yàlla doon leeram kon li topp ci waxtaan bi ndax duñ ko jéem a tënk xam ngeen ni programme moom jigéen ñi dañu cee invité rek ñun góor ñu ñëw di leen ci wéttali mais seen programme la moo tax soxna Sumaya la ñuy jox bu ko defee moom dina ñëw jéem a sànni ay kàddu yoo xam ne day jëm ba tey ci wàllu waxtaan bi xam ngeen ni góor ñi dëgg la dañ koy dund wante jigéen ñi aussi dañ koy dund te seen thème la léegi balaa Sumaya di pare bëggoon naa suma Ismaïla wala kenn ku libre mënee jëlal ñi nga xam ne dañuy indi ay laaj ndax loolu buntu la bu am solo maanaam ku dajeeg gëstukat bu mel nii borom xam mel ni ci wàllu thème bi nga xam ne yitteel na soxna yi moo tax sax ñu jàpp thème boobu lépp lu leen ci jaaxaloon da ngeen di profité ngeen laaj ko oustaz bi bu ko defee ba lu ñu fay jógee lépp lu leerlu woon dina leer waaw diine noonu la diine maanaam amul kersa waaw diine amul kersa da ngay laajte occasion la daal boo xamante ni da ngeen ci profité laajte bu baax a baax donc bëgg nañ delloo leen kàddu gi soxna kii mën nga jël ñu bëgg a laaj ñu delloo leen kàddu gi jotaay bi seen jotaay la ñun dañ ciy jàpp rek di ci organiser mais vraiment bëgg nañ ngeen laaj lépp lu leen jaaxal rek ndax oustaz bi sax junj na ko am na yoo xam ne ci laaj yi la koy mën a leerale kon soxna Sumaya ñu jox la kàddu gi incha allah ci 3 minutes. bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammad salallahu alayhi wa sallam alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi sant buur bi subhaanahu wa taala di julli ci suñu sang muhammad salallahu alayhi wa sallam di nuyu ñëpp rek comme ni ko Astou Ndiaye waxee sànq nuyu nañ ñi fi teew ñëpp comme 3 minutes lañ ñu may bariwul duñ mën a lim ñëpp waaye xam ne képp ku fi teew rek ñu lay nuyu di la ziar di beral nuyoo suñu oustaz Pape Gueye di ko ñaanal yàlla na ko yàlla fay dëgg yàlla ci lii la yëngu kon ku ko xam la yàlla na ko yàlla fay man contribution bi may am dëgg-dëgg rek bi may am tuuti rek mooy dama koy wax ci wàllu njabar dafa sew te dafa nekk loo xam ne jigéen ñi dañ koy dund ndax léeg-léeg sax maanaam doo dem ne xaaral ma liggéey sama mbokk nit léeg-léeg sa sàggante mën naa ba nga egg foofu waaye côté bi nga xam ne si ni moom la jigéen ñi di gën a dund mooy seetlu ak ñaanlu nañ ci bàyyi xel te dafa nekk loo xam ne jullit bu nekk da ciy war a gën a bàyyi xelam ndax dafa nekk loo xam ne dalay génnee ci islam yépp saa salaam day wax ni ku dem ci seetkat mu wax la nga gëm weddi nga li nga xam si yépp saa salaam moom la indi woon kon yow ku weddi yépp saa salaam ci la ngay nekk te buñ ne su soppee nabi nga ni man la kon na nga xoolaat sa bopp seetlu da koo jaru man damaa jàpp ne jaru ko doomu aadama sa destin bul xëccoog moom li la yàlla may bul xëccoog moom tey ma am fat foos tey ma mel ni fat foos sama moroom am na naa am fat foos te fekk na yàlla programmé wala pour nga war a am loolu da ngay sonn dama koy wax ci événement yu génnal yi muy bac bi yaay yu bari am nañ ci bàkkaar sama doom war naa am bac doo tax nga dem ci ab sëriñ ñaanal ma seetal ma ndax dina am su waree am li mu war a am yàlla bind na ko avant muy judd nit sa wërsëg yàlla dala koo bindal avant ngay judd kon la nga war a am danga koy bàyyi yëg suñu borom tey ji bu yàlla ne doo deewaale ay tànk noo mën a def bala ngaa dee di nga la fay léegi nag fekk ne yàlla dalaa nattoo feebar nga war a am handicap ci sa tànk yooyu mu dal nga ne alxaq dangay wér ak noo mën a wéree baax na gis nga feebar lu mu metti àdduna ji lay yem ku dee yàlla dugal la àjjana lépp loolu metti woon ci àdduna danga koy fàtte waaye lay sa ku dee yàlla dugal la safara lu sa àdduna neex danga koy fàtte kon àdduna bi lu mu metti na nga jéem a jël mettit boobu nga wér ko nga jéem koo wér suñu borom moo koy saafara bu la fayul fay la fay te àdduna bi yàggul
àdduna bi yàggul àllaaxira moo dàq te moo gën a yàgg wala aaxiratu xayrun wa abqaa kon nañ bàyyi xel ci ni ëllëg dañuy dee dajeek suñu borom. kon métit bi damay gis keroog damaa gis sama mbokku jullit mu taab boo taabee demoon hôpital parce que yàlla feebar bu mu indi rek indi na saafara waaye taab jar na nga dem ba ki sëriñ mu takkal la ay xaaw nga yow tax ko mel ni yow lii feebar la dama adama munoo ñàkk feebar kon soo feebaree da nga fajoo faj bu neex yàlla dafay am sa doom feebar sa doom di def di jàng amul examen nga dem di seetlu ñu ne la sa peccor ga ba moo la ko def wala sa dëkkandoo ba moo la ko def sa doom yaa ngi avancé du avancé bu jàngee du am yow boo jàngee soo amul muñ ko te yàlla tax te xam ne allaaxira lim la yàlla dañ teen moo dàq adduna bi yàggul yow soo wutee ba am dee bàyyi ko fi nag soo wutee ba am dee bàyyi ko fi te fekk yow la nga amee neexul yàlla nañ leen maytu njabarkat yi nañ leen maytu seetlu parce que tamit yow doomu aadama yàlla bindal la benn mbir nga ni bëgg ngaa xam li xew suba boo ko xamee lu mu lay jëriñ bàyyi la sa bopp yàlla man seetlu laa gën a ragal ci jigéen te jigéen ñëppay seetlu nañ ci bàyyi xel ndax yëpp am nee na ku seetlu ñu wax leen nga gëm génn nga ci islam kon loolu ku nekk war naa tiit ndax man jullit laa te am na fi ñoo xam ne nag ñi ngi dox di dem te est-ce que nag ay jullit lañu ndax yëpp salaam nee na ku seetlu yëpp salaam nee na ku seetlu ñu wax la ko génn nga ci islam kon nañ bàyyi xëy seetlu nañ bàyyi suñu bopp yàlla kon incha allah man bi may laaj Oustaz Pape Gueye mooy nee njabar moo la jàpp ndax di toll nii njabar bu lañ njabar moo la jàpp ndax njabar moo koy faj wala yan moyen nga mën a def ba faj njabar boobu nga xam ne moo la jàpp salaamaaleykum wa barakaatu. di jaajëfal Oustaz macha allah lii moom bettu ñu woon xalaatoon nañ ko bu baax ne dinañ dégg loo xamante ne dinañu jëriñ macha allah di la jaajëfal bu baax di leen wax ne nag fajkat la day faj suñu doom yi ñu sonal lool aay na ci ñoom lool macha allah yal na yàlla fayal ñu ko man nag question bi may laaj ndax jinne yi àgg nañ ci wax ak njabarkat bi ba tudd ne diw mi moo la liggéey comprendre nga man dama ko dund de dañ ma ne diw mi dañ maa wax ne diw mi moo ma liggéey ba nangam ji am ne sëriñ ba loolu la ko wax ne ay rawaanam tamit loolu lañ ko wax mais man ci saa si dama ko ne sa sëriñ day fen sa rawaan day fen soog a àtte nag léegi nag question bi daf may dikkal chaque jour moo tax yu mel nii bu amee rek ma laajte ko ba xam ndax jinne yi egg nañ ci wax ak jabarkat yi ne diw mii moo la liggéey salaamaaleykum wa rahmatullah kenn ki day laaj ku njabar jàpp moom ak ay njabootam nan lay def ba mu dëñ keneen ki di laajte ne moom comme mu jàkkaarloo kër ak koo xamante ne day seet est-ce que bu nit ñëwee di ko laaj dagan na pour mu tegtal ko fa wala mu ne ko fii la salaamaaleykum wa rahmatullah ñaari question mu ne comme mu jàkkaarloo nit kër te kooku seetkat la léegi nu ñëw di ko laaj ne ko seetkat diw laay seet mu ne est-ce que moom dagan na pour mu wax ko ne ko kër gii la salaamaaleykum. am na beneen laaj waaw déplacé Amira de mën na ñàkk ñu xool ba xam. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. ñu ngi santaat borom subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu yéen ñëpp di rafetlu li nga xamante ni moom mooy jotaay bi di ñaanal suñu sëriñ Pape Gueye yal na yàlla yokk xam-xamam yu dëgëral ka wéral ay cëram di ñaanal suñu baay bi yal na ko yàlla teeru àjjana firdawsi yi gën a kawe muy Oustaz Seybatul Amdi Diouf di wax ni man dama daan dégg ci Oustaz Seyba muy wax loo xamante ni dafa jar di leeral ci jotaay yu mel nii mu ni pour jigéen ñi nañuy bàyyi di weer seen yëre yi ba timis jot na am na benn shayatin boo xamante ni day ñëw yëre boobu nga xam ne moom nga weer mu fanaan fa yëre bi la shayatin bi di jël mu sol ko bu ko solee day ñëw bu guddi jotee mu feeñu la léegi yow doo man lu dul ni kii Fatou Bintou la puisque sama yëre bi laa yendoo te sama jëmm la lay wan di la def yoo xamante ne ay naka su dul noonu la boo xëyee yow lan ngay wax diw moo ma jàpp muy bàkkaar boo xamante ne kenn mënul xam fan lay àgg oustaz daf ko daan tere lu baree bari muy wax ni tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni bu timis jotatee nañuy upp suñuy cin suñuy ndab yi nekk ci biir kër gi yëpp te téye suñu ay doom ngir heure yooyu dafa am shayatin yoo xamante ni ci la ñuy romb nii ci mbedd yi te man ma gis ni ñun jigéen ñi dañoo sàggan trop
da ngay gis timis lay jot nga gis xale yi dañ leen di bàyyi fenn ñuy taxawaalu comme doo xam daal léegi nag bu subaa sa doom feebar nga daal di koy jiiñ Sàmba wala Demba bu ko defee oustaz yooyu nga ñu cee ñaax ñu xam ni sayaatiin yi dañu dëkk ak ñun ñu ngi ak ñun ci biir marché yi loolu moo tax ñu diñu jàngal ñaanu marché ñu ngi nekk ak ñoom ci teen yi di root ñu ngi nekk ak ñoom même suñu jotaay bii buñ ni sayaatiin yi nekk ñu fi ñu ngi fi kon dañu war a farlu ñun jigéen ñi ci ñaan yi nga xamante ni moom lañ di war di ñaan saa su ne muy ñaani sunna yoo xamante ni te ñu moytu comme ni ko Sumay waxee léegi ñu dem di seeti ndax képp koo xamante ni dem na ci béréb nga dem ñu seetal la boo gëmee boo gëmul da ngay julli ñeent fukki guddi yàlla du ko nangu loolu pertement la ci ñun jigéen ñi ñu gën ci góorgóorlu ba asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillah aleykum salaam. in nadunnu illa dhannan wa ma nahnu bi mustayqinin waaw alhamdulilah ci root laaj ci fi root ñu jéem ko tontu rek ci sunu kamtalaayal xam-xam su amee yu ci des imaam Abubakar mu ngi fi wala oustaz bi nekk sama wet ndax njabar mun nañu ko dindi ak njabar loolu islam da ko tere ñu tudde an nusra waaw njabar kenn du ko dindee ak njabar njabar dañ koy dindee ci anam bi dagan bi lislaam wax ne nii lañ koy dindee ci ay ñaan wala ci ay garab yu dagan yu nit ki xam mun koo jox kañu njabar ginnaaw ba mu xamee ne kii dañ ko njabar gis nga wax naa bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ ko njabaree Jibril ak Mikaayil kii taxaw bopp bi kii taxaw tànk bi ñu wax ba sax ci la ñu wax ne falaxi ak naasi loolu bokk na ci sabab bi tax mu wàcc waaye foofu tamit occasion la ci ñiy góorgóorlu ba ñaan yi ñëw ci ginnaaw julli farata ñu respecté ko fonk ko ndax ñaan yooyu daf lay dimbali soo ko jàngee suba si foofu ba ngoon yàlla mën na la dimbali mu protéger la boo ko jàngee ngoon ba suba waxi noppi ndax yonent bi nee na falaxi ak naasi nit mënta am musluwaay bu ko gën a baax nit mënta am ñaan yu ko gën a baax maa taawada mutaawidun bi mithlihima te pourtant rek guddul de falaxi ak naasi guddul waaye seeni njariñ kenn xamul nu mu toll yonent bi daana def ginnaaw julli farata bu nekk bu dee julli suba la da koy jàng benn fatiha ayatul kursi benn qul huwa ñett falaq ñett naasi ñett bu dee julli suba ak bu dee julli timis benn bu ne ñett ginnaaw fatiha ak ayatul kursi yu ixlaas bi ñett la koy def falaq ñett naasi ñett bu dee tisbaar tàkkusaan ak gée benn la koy def daan na def bu yëgee ci kaw lalam toog ci kaw lalam sunu yaay Aysa ne yonent bi bu daan toog ci kaw lalam daan na jàng fatiha benn ayatul kursi qul huwa ñett falaq ñett naasi ñett mu ray ko yaramam buy tëdd guddi moom dafa bari ay mbir yu ciy xew torop bari ay mbir ci te gis nga jigéen ñi wala bokk ñun ñii dañoo bari gént ba foog nañ ne lu ñu gént rek dañu ko war a firi am na yoo xam ne kenn du ko firi te bari na ñi lay firi gént ñu ci bari xamuñ ci tus ndaw si nee na dafa tëdd gént jëkkër ji di gas kër gi rek di suul di gas di suul mu yeew dem am ko mu ko laaj kooku na ko yée sa jëkkër rek lay fexeel jógal ci la woon ndaw si ndekete kër gi ca kër ji moom terrain bi mais ndaw si moo tabax kër gi maanaam ñoom dañoo bokk seen alal ndaw si na ko yow man maa gént ngay gas di suul damaa bëgg na ñu ànd ci kër gi fi nga doon gas di suul nga wan ma yëpp wañ na ko yow xanaa dangaa dof mu ne ko dara jotuma maa gént gis la ngay gas di suul waaj na ko nañu ànd nga wan ma fan mu ne yow kay xam nga ko man xaw ma ko mu ne ko yow li nga xam mooy laat mu ne ko léegi xam nga la laa bëgg léegi yow kër gi man maa ko tabax terrain bi yaa ko moom lenn moo mën a am fay ma li ma tabax ma dem sama yoon
wala ma fay la sa njëgu terrain nga génn kër gi noonu lay def ba génn waa ji ci kër gi parce que dañ ko ne sa jëkkër da lay fexal kat fii kat gént yi ñoo ko wax moo tax boo leen moytu loolu leen gént rek ngeen woo ñu ne ci rajo ak télé yi jigéen ne bari na ma yàlla baal fen la ñuy def ndax njabarkat ak jinne dinañ yegg ci ne diw moo la njabar loolu tamit mooy li ñu doon wax sànq rek la ëpp ci seen wax yëpp ay fen la même sax bu doon dégg laa wax njabarkat bi waru ko wax bu doon dégg laa wax waru ko wax bu doon dégg waru ko wax te sax nekkul dëgg ndax xam ngeen ne la ëpp ñoom ci seen wax yëpp liy doxal seen marché rek la dara du ci dëgg ndax ñaata ci nit lañu yàq ci mel noonu te fekk day bëgg alors que alal wala poñet wala yu mel noonu rek mu ne diw moo def nangam te fekk la muy wax dara leeru ko ci moo tax bu leen nit defee dara njàppal ba seen nga julli ñaar rakk ni yàlla man kat li ma dal yaa ko xam xaw ma ko yàlla dal li ma dal maa ngi lay ñaan nga dindil ma ko wala nga saafaral ma ko yàlla ma wér jeex na waaye diw moo la def nangam loolu wax boobu dafa doy waar loolu moom dafa doy waar ba ñu moytu waaw ki nga xam ne moom ak njabootam njabar da leen jàpp kooku day su mënee di góorgóorlu mook ay njabootam ñuy faral di julli mbooloo bu dee ñoo xam ne jàkk jege na leen na yebal njabootam ñuy dem ci jàkk ji dafa julli mbooloo lu bari waaw te ñu gën a góorgóorlu ci taqwallah ragal yàlla ñu gën a góorgóorlu alquran muy daw seen kër musique bañ di fa daw waaw musique bañ di fa daw ndax yooyu day bokk ci yi dooleel seytaane ci kër ndax yonent bi ne ñaari ngi nii seytaane ñimawu ko ci kër nawwiru manazilakum bis salaati wa tilawati alquran julli ak jàng alquran rawatina nga jël suratul baqara di ko fa teg seytaane du fa dëkk waaye nag soo leen mën a yóbbu ci ab fajkat bu ragal yàlla mu may leen ay ñaan yoo xam ne yu dagal la ci sunna ci aay yoo xam ne dañ aay soo ko jàngee wala nga jàng ci ndox mun naa toj njabar wala nga jàng ko ci lem mu naan ko mun naa dindi njabar ku ragal yàlla laa wax de parce que yaa Aïcha ba mu feebaree yonent bi dafa naa Aïcha demal ci Xaaris ibnu Kilda tabibun min atiba'il arab am na sax ñuy wax ne benn fajkatu yahud bu jigéen la yonent bi ne ko aalijiha bi kitaabillah fajal ko ci alquran soo ko mënul nga bàyyi kon bu fekkee njabar jàpp gu leen nag ñu góorgóorlu ci ñaan yi ma wax léegi surtout ginnaaw timis di ci góorgóorlu bu baax am na yu ma wax sànq kër mbalit warul di yàgg ci kër mbalit bu yàgg ci kër seytaan dafay dëkk yére yoo xam ne dañ ko doon sol ba bëggatuñ ko buñ ko bàyyi mu yàgg ci kër seytaan dafay dëkk photo potit waruñu ko bàyyi muy fanaan ci kër seytaan dafay dëkk su fekkee xaal pulaar yi doon reeree ganaar wala yàpp wala pare raxas leen seen ndab yi wala ngeen upp ko bañ ko bàyyi noonu ndax seytaan day ñëw guddi gi muy lekk ci ndab yooyu te boo fa bàyyi feebar boobu mun na leen gaañ soo leen gisee démb mag ñi daan def bala ñu tëdd wër kër yi fat bang yi ak yére yu mel noonu parce que bu ñu tëddee bàyyi leen xel ne seytaan day ñëw di doxantu ci kër yi kon yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel comme yi fat bintu wax sànq yooyu yëpp ñu boo sangoo ba pare sarbet bi nga fat ko wala yére yi nga bañ ko bàyyi mu fanaan ci biti wala nga fóot bàyyi sa yére yi mu fanaan ci kaw terrasse loolu tamit baaxul yëpp dafa bokk ci bunt yi nga xam ne min madaxili seytaan ki ñëw ci koñ bi di laaj fan la njabarkat bi seetkat bi dëkk soo ko xamee ne ko fii la dëkk loolu moom yow tekkiwul ne yow yaa ko fa yóbbu dala laaj rek nga ne ko fii mooy këram xanaa kay soo ko mënee laay biir kay laay ko biir na ko sëñ bi seet de moom lislaam d'accord ci wala yu mel noonu wala buy génn na la waa jërëjëf ndax yow toogoo foofu pour rek ku ñëw rek nga wan ko fa mën na am da ngeen tase ne la nga ne ko fii la mais yow jubluwoo ci amoo ci intention pour muy dem ci lu bon
ah xamoo ko sax waaye daf la laaj rek nga ne ko fii la kon loolu soo ne man nag xaw ma ko waxoo li am parce que xam nga ko ne ko fii la rek nga dem sa yoon boo ko mënee leeral tamit nga leeral ko baax na nga bañ ko bàyyi noonu rek mu réer waaw ndax xale yi nga xam ne dañ leen di bàyyi ci timis ni ko Faat Bintu waxe yénti moo ne ida kaana junxul layli aw amsaytum fa kuffu sibyaanakum fa inna shayatina tantashiru xiina idin yénti bi ne timis buy jot di jub si fat leen xale yi ndax heure boobu am na jinde bu tudd ummu sibiyaan dafay génn muy wër xale yi pour mu tiital leen wala mu fàdd leen wala léeg-léeg guddi bu jotee xale yi duñu mën a nelaw ndax boo leen bàyyi ci mbedd mi ndax seytaane lëndëmaayu guddi googu di dugg si moo leen di may kàttan moo tax ñuy wax ne seytaane ku mu dóor guddi da ngay naqaree faj moo tax ñuy wax naan dox guddi bu amul solo nga toog moo gën kon yooyu yaakaar naa mooy li fi rotoon ci ay laaj ñaan yàlla bu jëbee ci borom bi la bu amee rëcc ñu koy jéggalu salaamaaleykum wa rahmatullah am na solo lool xam naa bu fekkee yeneen laaj nañ fi xaj bala ñoo ñëw soxna Satu ñu leen di yëgal ni rek soxna Penda Diouf mi nga xamante ni moom tamit moom la ñu marraine jotaay bi ngir mu taaralee ko moom it teew na fi ak ñi mu àndal wante tamit waxoon nañ sànq ni parrain bi ñëw na mi ngi ànd ak ñun ci jotaay bi muy alxaaj maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp ñu fi teew commencé ko ci imam ak suñu ustaas bi doon def waxtaan bu am solo bi moom di ko jaajëfal ndaxte xam-xam gis nañ ko fi bu leer parce que gindi nañu bëri ndaxte thème bu am solo la parce que ñëpp la touché comme ni muy wax te lu sew la it loo xam ni daanaka kenn mucc ci waaw bu ñu paree ci loolu xëy na jaajëfal suñu mbokk jigéen ñi ñu nekk fii ñi nga xam ni ñoom ñoo am seen mbaax parrainé lañu journée bi li may wax chaque jour rek dama nekk ci koñ bi xëy na yàgguma fi loolu ñu yaatal ma fi loolu ba mu mel ni man fi laa juddoo ndaxte booy xool ñu bëri fii fi lañ cosaanoo fi lañ juddoo waaye yemuñ ci ñu am bés bu toll nii amuñ dara lu ñu def ñu xool sama jëmm ji ne dañ ma koy tuddee loolu defe naa dara gënu ko rëy yéen ñaanal yàlla rek yàlla seen taxawaay gën a dëgër li ñu nekkee yàlla moom mën na ko mu suqali ko ba nga xam ni danañ ci am sax ay entreprise def ci GIE yooyu mag parce que ci natt la waaye yàlla mën na def ñu am lu ko gën a kawe te li ma ci gën a neex ci ñoom comme ni nga koy waxee sànq natt bi musuma cee dégg ba sama soxna ci la bokk man fi laa nekk ci koñ bi daanaka affaire natt jigéen bi da nga ciy dégg ci lu bëri ay problème mais musuma ci dégg benn jafe-jafe dañuy dem ba jeexal ko sax di ci am luñ ciy def di ci yëngu bii nag mu doon particularité bi nga xam ne man musuma koo gis comme ni ko oustaz waxee dem ba jeexal ko amul dara luñ xalaat lu rafet lu def conférence bi mel nii lii defe naa dara gënu ko baax loolu day wane rek ñoom seen baaxaay ak seen taxawaay te loolu dañ ci sant yàlla bu baax parce que jullit bokk na ci li muy gën a sante yàlla mooy dëkkuwaay ba mu dëkk xam nga loolu dama koy wax chaque jour jullit dañ koy wax sax ne buy dëkk fenn sax dafa bokk na ci muy war a seetlu mooy dëkkuwaay soxna ak waruwaay te yàlla bu defee ñu dëkk ci koñ boo xam ni dañ fee nekk non seulement yaatu mais fekk fi nit ñu baax ñu am diina ñu mel nii ba ci lu mel nii tamit ñu def ko loolu dañ ciy sant yàlla waaw maa ngi tamit di leen ñaanal lu baax man sama wax nag laa mënul daal ngeen baal ma waaye vraiment kontaan naa loolu daal waaw leen ñaanal ngeen jëm ca kanam incha allah jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah maa wax na man mbooloo mu ma teew di leen wax ne lii maa ngi koy rafet bu baax maa fi teewal sama yaay Penda Diouf daa dem Touba man maa fi teewal maa ngi rafet bu baax lii ndax lii Alliance dafa defar gox bi gox bi dafa demoon ba suuxe jigéen ñi kenn ku nekk di fu waay neex daal jaar Alliance boole na lépp jël ay doomam boole jël suñu yaay yi boole suñu tante yi bàyyiwul kenn te ñaan daal gudd fan lañ ko ñaanal ak wér ndax xam naa ne bu amee gudd fan ak wér lépp lu ñu bëgg rek dinañ ko am ndax li mu def ni musul am fii musuñoo tur jeex ku nekk yaa ngi naan xalaat ay beneen programme mu indi lii maa ko doog a gis man su am jeex mu def ko
conférence maa ngi koy doog a gis. ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal suñu yaay ci nekk ñëpp di ñaanal gudd fan ak wér mu maa wax nag loolu mu maa wax ci mbooloo maa ngi jéggalu nag baax a baax. nee na moom day faral di lu mu gént rek gis ko kooku de li ma koy wax mooy na def ndànk bu baax ndax am na loo xam ne su la bëggee téye jekku la dalay commencé di la wan ay mbir ngooy boo yeewoo nga tombeek loolu fekk fa mu lay yóbbu musiba la ndax yow bu boobaa da ngay gëm ne kii li may wan dëgg la fekk nag ëllëgee dalay dem ba wan la loo xam ne sax nekkul dëgg waaye danga koy mujjee gëm gis nga démb ci ceddo ga boo leen delloo ci histoire arab amoon nañu benn genre bagaan benn mbalka bu rëy ci màkkatal mukarram bépp xale bu juddu di wax ay mbir yu sut xam-xamu mag ñi wala ngay nettali ay mbir ñu ne xale bi nañ teel a jóg ci moom ndax ëllëgee bu yàggee mbir am dañ la daan yóbbu ci bagaan boobu sàng la rek dootoo gisati dara dootoo nettaleeti ñoom ci seen boobu jamono seen xam-xam ba yonent bi juddoo ñu ne moom tamit dafa judd rek commencé def ay mbir moom lañ ko fa yóbbu ba ñu dugalee yonent bi ci bagaan boobu dafa toj xar ñu xam ne kon kii li mu indi dëgg la ndax c'est la première fois xale bu commencé gis yu mel ni ñu dugal ko ci mbalka bi ndax boobu dafa am seen ndox yooyu du nekkuloon ndoxu neen nii waaye xale bu commencé di gént di wax ay mbir rek buñ la sang rek dootoo waxati seytaane nag su la bëggee di nax day commencé di la wan ay mbir nga yeewu di ko gis am na benn femme boo xam ne dafa yeewu wala dafa tëdd ñu ne ko soo yeewoo sa buntu néeg am na juróom-ñaari petaaw yoo fay fekk na nga ko jël mu yeewu rek ubbi buntam fekk fa juróom-ñaari petaaw yi mu jël petaaw yi mu jëlee petaaw yi ñu ne ko petaaw yooyu nag garde ko ndax dina am lu mu la jariñ garde ko mu toog semaine xelam dalut mu ñëw ne ma oustaz man kat dama tëdd gént ñu ne ma boo yeewoo am na juróom-ñaari petaaw yooyu fekk sa buntu kër nga jël ko man ko anam mu ne man nga jox ma mun ma léegi loo ko doyee ma ne ko dama la ciy defal ay ñaan ma sànni ko ndax xam nga lii fa mu lay yóbbu bu yàggee da lay jàngal seet la lay jàngal xam nga loolu mu ne man kay jaaxal na ma man ko demal mu dem tëdd jëmm ñoo ne ko petaaw yi ma la joxoon anamu du tax nga da ko joxe demal nga jëli sama petaaw wala ma def lu bon mu xëy ñoo na ma petaaw yi laay jël si ma ne ko petaaw yi du mu la ko jox soo demee jullit ñaar raak nga ne yàlla li may feeñu di ma laaj petaaw yi doxal sama diggante ak moom boobu la ko gëj a gis ma sànni petaaw yi moo tax yooyu ngay génte nga dugg a gëm defal très attention parce que fa mu lay yóbbu du baax ndax bu yàggee da ngay dem ba sax ci koñ bi am ku ñëw ci yow ne la waa diw mbaa géntuloo ma ndax da ngay ñoom dañuy jàpp ne loo gént rek am na kon loolu ñu bàyyi ci xel beneen bi mooy ki nga xam ne suñ ko laajee biire ci ne ko laajkat bi laajee laa koy waxee de yéen ay ibaadu ngeen gëmu leen dara wala ibaadu yi gëm nañ dara de ñoom dañoo bëgg lu baax rek léeg-léeg ñu laajee biire loo xam nañ ne lii ñu lay laajee biire l'islam moo la ko aaye wala l'islam moo la ko digal sànq am na ko wax nga dem ci seetkat yeneen bi ne moo wax la nga gëm wala nga ñàkk gën man ata arrafan fasaala wa an shay'in la wax shay'in fam ñaar riwaaya an shay'in mu wax la dara rek nga gëm ko ñeent fukki fan yoo julli yàlla du ko nangu ñeent fukki fan laa wax de wala ñeent fukki julli n'est-ce pas abu ñeent fukki julli waaw yoo xam ne kenn du ko nangu waaye yow xanaa ëllëg yowmal xiyaam bu la yàlla nangulee benn julli sax sa mbir mun naa baax waaye ñeent fukki julli ñàkk la ko nangul wóorul benn riwaaye mu ne weddi nga li ñu wàccee ci yonent bi kon buñ lay laaye biir rek mu nekk lu baax yow mi laaye biir tamit laaye ko biir rek nga bàyyi su gëmee baax na bu gëmul baaxul ak na loolu mooy laaj bi waaye léegi horoscope yooyu tamit yooyu yëpp moytu ko moo gën ndax dafa am yoo xam ne day lëndëmal sa diine rek te boo jàppee ne am na loo bëgg a xam mbiru ëllëg yàlla rek moo ko xam
sa mbir la koy baaxalu ko loolu kenn mënu la ci wax dara ba mu am gis nga nit li nekk sa bopp bii ak la ngay xalaat ku la wax na xam na ko waxul dëgg fam benn étudiant boo xam ne day génn buntu université mu daj ak benn waay na ko taxawa mu taxaw mu xool ko ci kaw ba ci suuf xool ba ci kaw ma waaj ne ko loo bëgg a wax mu ne ko yow bii am na yu ma gis ci yow mu ne ko waa xaaral balaa ngay wax yi nga gis ci man xaaral tuuti ma walla mu jël loxoom moom étudiant bi dugal poosam génne ne ko wax ma ñaata laa ngëpp ci sama loxo bii comme yow da ngay bëgg wax li nekk sama xel léegi waxal ñaata laa ngëpp mu ne ko xaw ma ko mu ne ko moo fontoo yow bu fekkee mënoo xam li nekk sama loxo bi nga bëgg moo wax li nekk sama xel naxaat te am na gaayam noonu lañ def de yenn saa yi dañu ne ci koñ rek jël néeg yenn saa yi bu ñu gisee benn jigéen wax mu ne ko soxna si xam nga jamono bi dafa doy waar nangam te feebar yi wala ñuy soxor nangam waaw am na ku nekk fële kooku daal lépp loo bëgg a xam rek dem fa li mu lay laaj bariwul nga dem rek toog te gis nga ñoom dañoo doy waar soo ñëwee dañ lay njëkk a tiital ci yow soxna si yow yéex nga ñëw de mu ne yow lii ma gis ci yow te kat dañ la naan ki nekk ci kër ga gis nga jigéen ñeent dong lañu kii daa gàtt xees kii njool xees kii gàtt ñuul kii njool ñuul dañ naan ku ñuul kii ma gis nga naa kon de diwa kër ga kay du njàkk ku ñuul wala ku gàtt kii léegi foofu lañ la nga daal di jékki-jékki gëm kenn rek attaqué ko yooyu nag ñu moytu ko day yàq suñu pas-pas salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah wax dëgg yàlla waxtaan bi am na solo